kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool. moom ki ko nettali nee na mooy Serigne Mbaye Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Saliou ca Mbuur nekk ku yàgg ak Serigne Saliou te jaxasoo ak moom lool. man mii di wax dem naa ba Mbuur fekk ko fa muy ku dëggu te maandu. nee na sëñ Mbaye Diop moom mu nekk Mbuur nee na ko jamono yi ñuy nekk Mbuur dañ daawut naan kafe ñoom waa daara ji ndax attaaya lañ daan jëfandikoo waaye bis la fa Serigne Saliou ñëw ëndaale kafe bu bari ni leen dama bëgg ngeen di ko jëfandikoo léegi ndax dama demoon ci Serigne Amsatu Jaxate mu nettali ma ne ma dafa am bis mu xëy si ci Serigne Touba Serigne bi ne ko Amsatu naan nga kafe nee na mu xaw a nakk-nakkal Serigne bi ne ko am na leen lu jar xëy te naanoo ko mu ne teg Serigne bi ne ko am dafa jàppandiwut mu ne ko waaw daa mel ne dafa jàppandiwut Serigne bi ne ko ndax am nga ñaari mbubb mu ne waaw mu ne ko kon demal wecc ku mel ni te wute ko nee na bi mu génnee am ab diir dellu si waat Serigne bi ne ko yow moom gaaw ngaa dellu si bi mu ne ko ah moom de xam naa ne barke ndigal bi nga ma ko digal feeñ na ci ndax ba ma génnee rek laa gis koo xam ne daa mel ne man la doon xaar ndax fay na ma ca loo xam ne wute naa ca kafe ba faj ci yeneen i aaju Serigne bi ne ko boo gisee ma di leen ci xiirtal kat li ko waral mooy liggéey bi ma doon liggéeyal sama borom ca Gabon fay na ma ci loo xam ne bam ma koy fay am na ci loo xam ne da koo jaarale ci kafe moo tax ma bëgg ngeen di ko jëfandikoo ngir ngeen jot ca fay ga Serigne Saliou moom Serigne Fallou Soy bu moomu tamit di sama xarit nettali na ne ma Serigne Xéeri Jaxate moom Serigne Amsatu Jaxate nettali na ko ne ko Serigne Amsatu Jaxate baayam nettali na ko ne ko Serigne Touba mas naa toog ak Serigne Amsatu ba tey Serigne bi di xel kafe ne ko Amsatu man de sama kafe am na loo xam ne bu ma ko ci defoon yëpp tub daa di ne ko sama kafe nag tuddut kafe yakuful abda maa laa yaliqu bihi la tudd mooy day fegal jaam bi lu yellut ci moom sëñ Amsatu ne ko kon de Mbàkke sa kafe de bëggoon nañ ku ñu ci dimbale bañ xam ku ko bëgg am nooy def ba am ko mu ne ko waaw tàmbali saa booy tàmbali rek saaf gaag segg baag looy tàmbali rek ngay wax bisimilah te boo saafee ba noppi ba dëbb bala ngaa segg nga jàng faatee benn yoon bàqara ba muflixoon a ñetti yoon tifli ko ca sunguf sa booy xelli ak looy def rek nga wax bisimilah loolu de ku ko def da nga am sama kafe daa di ne ko kafe de sama borom may na ma ci loo xam ne mbooleem ñi weddi yàlla te ñu suñu jaamoon yàlla yool bañ cay amee sama borom defal na ma ko ci kafe mbooleem ñi weddi yàlla te weex buñ jaamoon yàlla yool bañ cay amee buñ jaamoon yàlla sunu borom defal na ma ko ci attaaya daa di ne ko waaye tamit sama attaaya ku ko bëgg looy def da ngay wax bisimillahi siraatillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi ala ilallahi tasiru lumur loolu ku ko def da nga am sama attaaya te boo xoolee sëñ Mbay Jaxate foofu mu nekkoon ci Xuru Mbàkke am na benn commandant wala benn commissaire bu tudd Koli daa nekkoon ko soxor lool te daan tegaati fitna sëriñ Mbay Jaxate am bis mu ñëw ci sëriñ bi di ko kalaame naan ko daal na nga ñu dimbale ci moom Koli moom ndax fitna ji daa bari lool waaye booba daa fekk sëriñ bi di xel kafe waaye daa xelle ab kaas jox ko ne ko la ko fay jëlee def naa ko ci kaas boobu nga xam ne dafa naan rek dellu ba mu delloo rek lañ xamal ne Koli déplacé nañ moo tax nga dégg ca way wa sëñ Mbay Jaxate naan sa benn kaasu café daa dàq ab commissaire aku commandant kay folle ka sànk ka tëj sa benn kaasu café daa dàq ab commissaire aku commandant akay folle ka sànk ka tëj beneen net li bi ci mujj mooy jouekatu film bu mag boobu di Steven Seagal am na benn xaritam bu ñaan Abibou Faye moom daa ànd ak Youssou Ndour nga xam ne Steven Seagal moomu ab acteur la daa amoon feebar boo xam ne nii toog na lu yàgg du ñàkk dem ba daal bu yëfi yàggee léegi mu faatu Abibou Faye ne ko kaay mu yóbbu la ci sama sëriñ bi ñu ñëwee wax ko sëñ Saliou kii daal daa feebar boo xam ne nii daa mënta ñàkk daal buñ ci tegee ab biir mën naa faatu
sëriñ bi daal di am ko ngoo xel benn kaasu kafe jox ko nga xam ca saasi rek la ñaq kon loolu la ci loo xam ne nii ay njariñ la ci kafe ak ataaya képp ku ko dégg man koo jëfe te man koo jariñoo te ñaanal ñi nga xam ne ñoo nettali bi muy jàllalu gu wér ba agsi ci ñun ñëpp yàlla faj seen aajo lu dal seeni fan te waral leen barkeb sëriñ Saaliwu barkeb sëriñ Tuubaa barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir loolu moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada